salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum àdduna Ndoye Lébu la di leen nuyuwaat di leen ziar di kontaan ci yéen dellusiwaat sama digganteeg Leral TV sénégalais je vous prends en témoin sama digganteeg Leral TV ñi nga xam ne am na ay parti yu leen rëcc ci histoire bi mën nañ parcourir sama compte jël naa leen seede fi may continuer mooy Leral dafa am yeneen kàddu yu ñaaw yu mu yëkkatiwaat jëmale ko ci man duma tontondoo yëpp nag waaye yëpp ngi sama compte su ko defee damay dem droit au but ci parti bi ma war a tontu tey ci vidéo bi Leral dafa ne à part Leral qui t'a donné une chance man lay waxal nee na bu weesoo Leral kan moo ma may chance mu teg ci ne même gratuitement tu ne peux pas aller ailleurs. Tu sais pourquoi? Ma ne ko naam mu ne ma tu as des limites nee na même man su may doon liggéey feneen sax beneen télé bu mu mënti doon gratuitement nee nañ loolu mënul nekk benn télé du ma jël gratuitement bu mu mënti doon nee nañ xam nga lu tax nee nañ parce que man dama am ay limites dama am yemuwaay message baa ngi nii. voilà léegi tey ci loolu lay tontu samay tontu nag comme d'habitude day ànd ak ay preuve te fu leer laa koy teg Leral man sama publication man dama gore macha allah laf cat waaw mën naa ko waxal sama bopp publication bi dama see bind ne te mënoon naa ko bañ a def li waral coow li mënoon na bañ a indi coow. dama ne ak lu mënti xew man damay delloo njukkal Leral ndax sama feeñuwaay bu njëkk ci télé ci média yàlla ci ñoom la ko jaarale yàlla nag mu jaarale mbir ci yow bu taxee ba nga foog ne yow la aki moo lépp yaa ngi nax sa bopp destin dafa am yàlla tuddoon ne man sama feeñuwaay bu njëkk ci télé ak sama expérience bu ci njëkk ci Leral lay jaar kon ala kulli xaale mu neexoon leen mu naqari woon leen da ngeen may jël te jëloo leen ma ndax nee na neen déedéet fàttaliku leen man déposé wu ma pour ngeen jël ma yéen a woote casting ubbi seen télé boobu télé bi sax ubbeegul site la nekkoon chaîne YouTube ngeen woote casting ay téeméeri nit ñëw ma dégg ko comme samay morom. ma daal di ñëw bi ma ñëwee ma réussir casting bi haut la main bi may presté ñi fa nekkoon ñëpp a signé man avant may def casting bi yéen xamoon ngeen ne da ngeen may jël man xamoon naa ne da ngeen may jël avant may génn foofu te ñi fa nekkoon ñëpp ñi nga xam ne dañoo ñëwoon di casting pour man ba ma pare billaay walaay damay bañ a tur am na ñu ma si jël ci suuf ne ma yow bi nga presté ba pare ñun dañoo tiit maa ngi fàttali ko jour boobu cours laa amoon. ma daw cours ndax sama passion cours laa amoon université journalisme communication bugguma tudd école bi pour defal ko publicité mais dama daw cours ñëw assurer casting bi pare dellu man maa njëkk jàll gars yi ne ma xoola yow après dañoo tiit ñi nga xam ne dañ maa recruter leen bi ñu dajee après ci plateau bi ñoo ne yow bi nga jàllee dañoo tiit dangaa toj niveau bi ma réussir ko en tant que journaliste réussir ko en tant que présentateur ma pare ki doon def casting bi damay bañ a tudd turam directeur la woon Leral mais nekkatu fa moom tamit moo doon gérer programme yi ak technique yi ak prod bi su ma juumul jamono jooju mu ne ma dama tëll mu ne ma boo yow da nga am talent jour ma njëkkee ñëw bi ma Leral wooye ne ma sélectionné nga ma te du woon sax événement ci man ndax xam naa sama bopp man xaaruma ñu wax ma dama mën macha allah li may def présentation communication yàllaa ko def ci man dama fa jugee dama tëll takk loolu la ma booy yow macha allah booy foo nekkoon da nga mën signé daa moom tamit bu muy def ak aman entretien mu signé technicien yi ma fa fekkoon ñu signé Leral jamono boobu man présentation laa bëgg def Leral ne ma non yow foog nga def journalisme foog nga dugg di kii da nga conventionnel may leen man présentation laa gën a sentir mais ñu ne ma commencer ci journalisme bi rek may leen waa kon na nekk journalisme mais boo xam ne pas trop ko loolu quoi parce que man loolu show ma ñu ne ma non waa léegi day def Leral campus fa laa commencé émission boobu laa njëkk a def Leral dem leen xool. ma jóge ci loolu dem ba ci biir ma orienté leen carrément ne leen man lii du sama mbir bu ngeen ma bëggee am dëggantaan
exploiter ma da ngeen may ak sama propre valeur ma daw comme bateau nu muy dawee si ndox da ngeen may jox présentation bu ma leen wax ngeen dugalal ma ci culture ak showbiz ma wan leen nan la ak naka la ngeen teg ma fa bi ngeen ma fa tegee lu ngeen gis lan ngeen gis donte fee doon naa ko doxal te yéen a ma ne mën naa ko doxal te xamoon naa ne mënoon naa fële mais fële mën ko taxul ma sentir ko man li ma sentir laa bëggoon te def naa ko te Sénégal yëpp teg nañ ci seen bët yéen teg ngeen ci seen bët kon bu leen ma jéem a njablu di ma dugal ci genre wax yooyu non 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 approuver sama talent moo tax ngeen jël ma bu ngeen ma xasee xasoo leen ma seen bopp ngeen xas ndax bu dee man ginnaaw kër laa kon yéen yéenay chaise anglaise bi ma toog dafa dem ginnaaw kër kon ñun ñaar ku gën a yées bu dee man damaa yées kon balaa ngeen di wax da leen ko seet waaye ndax xamal li ngay wax mais bul xam li lay tontu ñu jógee foofu ngeen ne man mënumaa demaat ci beneen télé loolu ngeen wax mais loolu dama ci tontu loolu kon dama ci tontu léegi kon vidéo bi day gudd quoi damay dagg vidéo bi foofu dama koy dagg foofu def beneen mais pour l'instant jàpp leen loolu ok est-ce que mu ngi cool guys jaajëf à vous de juger man ak leeral step by step lépp dina leer dinañ xam kuy leeral ak kuy lëndëmal wasalaam